la ilaha illallah wala ma dugg xaw ma TikTok mbëkkante ci gaay seetaan foofu comme ni koy xale yi defee xaw ma tactile xaw ma toog tag xaw ma bëgg andaa wifi mu lan la ci la ilaha illallah kii moom ma ko war a moom masha Allah waay waaw masha Allah salaamaaleykum. waaleykum salaam yow ma loo dikkee. yow ni jaay yaatal TikTok. ci naka. gis nga sëñ Modou. lu ma waxu tey daf kaa fàtte. ndax nunu sam boobu kër xam fuppe la kanamam gi di mel ni palaat. mooy xanaa doone ma bébé bu ndaw boobu xaw ma mel ni yaa ko laal mel ni tubaab bu naan. kooku la. bu ko xamaa si ñaam aya soom mooy waaye moo si di affaire yu réew yooyu. seetlu nga xale bi nag. si gën nga xamaa ma def. waaw ñëw fekk maa ngi bale. mu ñëw ba sama suuf taatu bale bi. waaw jaar fa bale bi laal ko bu dem si jëkkëram di boole jëkkëram ñëw lu ma waxu mën a soxna faat dakaa faat nee na nag moo la yor moo lay jox dépense moo may dundal nee na tamit temps boo yàgg na laa ba tëral la ci suuf. au contraire gis nga moom temps booy ba mu daan puub tuweeñ maa nga daan defar maanaam daal booy bi sama rakk la mais dafay commencé di réentrant. lu ma waxu tey daf kaa fat te man Modou sama xarit la woon léegi dafa jéng. jigéen moo mel noonu am na jigéen ñoo xam ne dañoo bon. léegi dafa jéng. am jigéen ñoo xam ne bu ñu xasee ba ñëw si kër dañuy tas rek waaye gis nga yow bul am dara loolu métti bul am dara loolu man yaay sama ngoqara xasa comme ni ko naar yi waxee yaa sama allah taraya yaa gis xaraam yi ne naar yi innaka ma astabat ahbabta kulla shay'in yaa ngi gis dara boobu loolu la nag xoolal bu la dara métti moom moo la nekk di dof dof wala xoolal dama leen génn sax ñoom suñu métti dama leen di génn kër gi waaleykum salaam sëñ Ada waaw ñoo toj yow loo nekk fii di wax ni lan la xanaa dama kii rek xale bi daal soxna Yaama waaw naka gi yéen a wàññi ndogal yi alhamdulilah waay sa loo nekk di wax lan la man daal xanaa sëñ Modou sànq ba tey mi nekk di dof lu di nekk dof lu di def yoo xamante ni kenn xamul lu mu dof lu men waaw naan ma ñu te yow expliqué ko nu mu demee man sax xam nga nunu som boobu nunu fuppe boobu ñaareelam bi c'est quoi nunu som maanaam ñaareelam bi ndax yow moom nekk ci jëla wax la moom wax ko nag man kilifam laa day ndax man kilifa koñ bi laa du ma nekk imaam nag ñu ñëw fii ni may beral ba jeex waaw dëgg la jug dem sa kër waa jégalu dama laa nam ma dama ñëw del seet waaw loolu la sama xar la ñaareelam boobu fekk ñëw fekk maa ngi bale mu ñëw ba sama suuf taatu bale bi jaar fi bale bi laal ko ba jëkkëram xaw ma la nettali jëkkëram la jëkkëram ñëw fi lu ma waxu dakaa fàtte ñëw na bay xaaw bi sama suuf la nijaay naan moo yor sama nijaay xama jëkkëram Modou sëñ Modou sëñ Modou mooy jëkkëram sëñ Modou ma ko xamee si jumaa ji du dem jumaa de chaque jour bu waxee day def jumaa si farba la jëm xaw ma si gel ba xaw ma si farba lii ke koy moo tax ma gëj kaa gis si jumaa ji mos a dem jumaa non daan na ñëw jumaa mais temps yi weer koor gi ba léegi kon daa amoon soxla kon ne soxna seeg dee xuma ñaareel bi la doon ñaan saa yu ñëwee jumaa rek xam ne day wax yàlla na am ñaareel moo tax ñaareel boobu mel ni xaw ma dama wol ba sëñ Modou woo ko sëñ Modou ngay bu ñëwee rek téegalal sëñ Modou mi nag tey man sama koñ bi ndekete man gis nga bu ñëwee rek téegalal lu xale yi wax téegalal waaye du mu àgg waaye téegal ko rek ay nit la lëndëm waay nit kay sëñ bi bu lëndëm gim lëndëm kenn xamul ban lëndëm façon lëndëm exception lëndëm imam ñoo ngi siyaar de alhamdulillah dafa toog ne yow kay foog ma jàkkaar ak yow defal nii moom dafa kii defal nii sama soxna kenn ko jege defal nii soxna Yaam may ñu waxtaan muy góor yàlla nii may ñu waxtaan may ñu rek ma jàkkaar ak sëñ Modou bi nijaay waaw fula na nga ko ay yow daa jaay lay xam na nag ba xam moo la yor wala yaa ko yor waaw maa ko yor waaye yow kay bul dara métti kii maa ko yor xale bi xool ko muy mel mbër bu ndaw nii mu ñaangal nii rek waaye ko rek xamut sëñ Diba wallaay xamut sëñ Diba lan la may dégg maam man li may dégg man maam ba dëgg la sëñ Diba waaw imam looy dégg
si diba nu may déggee da ngaa jël kër gi maam def ko loo xam ne yow da ngay dagg fu la neexee sànni fu la neexee yaa ak sa poubelle xam nga poubelle noo xam ne imam wax dëgg fa yàlla nekkal nit tegal sa téléphone yi nga déglu nit ñi li ñuy wax ak yow imam kii ñàkk jom gu ne ñàkk na ko jom imam kii lépp lu mu wax rek kii sa kilifa la kat imam ni nga ma joxee tur naa ma imam noonu nga war a joxe kii sa tur parce que sa bay su fi nekkoon di dund tey jii moom mii ni nga ko joxee cër noonu nga ko joxee cër waaw sa kilifa la nag taaw nag moom mooy remplacer bay imam daal lenn la sama soxna daal dafa nekk ci biir kër gi sa soxna sama soxna sa soxna san la si yow daa mel ñaar nga yor sama ñaareel bi sa ñaareel kooku lu ko neex na ma lu ko métti na ma kon waruñ koo def loo xam ne dafa damay métti ci kër gi waruñ nekk di ko kër gi di ko bundu xatal ba ci sama aawa bi dafa ànd ak jabaru kii waaw lu nekk ñu koy def di ko saaga ndey di ko maltraiter de tous les mots là j'arrête là je vous arrête sa yow sa aawa yaa ngi koy jox na nga jox sa ñaareel non sama aawa bi amul lu ma wax ak moom amoo loo wax am naa droit taamu imam wala loolu amul gis nga yow jardin sa am naa droit taamu man sama nijaay jardin sa jaaro muy raak fan jardin sa jaaro yow nga ne am nga droit taamu yàlla dafa ne la yow soo takkee jabar sa ñaar jabar nga am boo si taamu question la de waaw la déet imam foofu moom wax dëgg fa yàlla am xaw ma fa dara wax dëgg fa yàlla am en tout cas man li ma gis rek laa xam léegi yow nga am fitu sañ-sañu yàlla ne la yow su fekkee ragaloo jéng amal benn amal ñaar amal ñett amal ñeent fekk ragaloo jéng yow Sëñ Diba nga jéng ba maanaam nga dëng ba mel ni maanaam mooy rusoolu oto yooyu ñun dëngee kii province am moo gën a yow nga ne yow yaa takk ñaareel jël sa aaw teg ko maam coono yi nga xamante ni kenn xamul nu mel si biir kër gi pare nga ne sa aaw da nga kaa génn waaw imam loolu jéng la imam gaa génn sa aaw waaw imam sama aaw lu ma bëgg du ma ko defal noo def ba bëgg looy defal sa ñaareel ba loo bëgg mu defal la ko sama ñaareel moom laa bëgg moom laa taamu moom nga taamu moom laa def sama xol loo koy defal loo koy defal lépp lu ma bëgg moom ma koy defal léegi loo koy defal loo koy defal lépp lu am si xaalis jox gis nga imam boobu kii waaw léegi sa aaw est-ce que yaa ngi koy jox lépp lu nga am si xaalis jëru ko Diba te jekkaay skin bintan ay fanweer la koy jox kii yow yow da nga ma rusuloo Sëñ Diba soo ñëwee si jumaa ja mën a Sëñ Diba moom ndeysaan ku jullite la ndekante yow sama président yi mën a def yëpp dara si dëgg xool ko muy yar kii xamoo ko imam bil yow kii sa kilifa la sa kër bay nga nekk danañ xeex kii ndaxte moom tey ji sa bay su fi jógee moom moo nekk si kër gi moom moo jiitu si kër gi tey nga am sañ-sañu am ba ñaar moom benn la yor moom daa ragal jéeg moo dem yor benn waaw léegi yow nga yor ñaar loolu la neex di ko dagg di dagg gote bi nu mu la neexee imam Sëñ Diba xam naa si Sëñ Diba wàññil Sëñ Diba wàññil mën a wàññi war naa wàññi Sëñ Diba wàññil jërëjëf maam tey da nga ma rusloo jàppoon naa ne képp ku ne dina def leneen lu mooy lii ba mu saf yow naan wax ne dëgg nag Sëñ Diba yow ak personnalité bi nga am si dëkk bi wallaay fu mu génn ñu ne am personnalité kii rakk Sëñ Aada gi de sawaay moom ak a jullit ak lu wuteeg mag ji ak a wuteeg mag ji chaque jour may dégg loolu Sëñ Diba ak a wuteeg mag ji waaw sa diine sa lislaam li ngay wooree li ngay joxe azaka li ngay saraxee ndeket loolu lépp si mbedd mi lay yem soo ñëw sa kër yaa gën a dëng mel ni kii ngay sëñ bi waxuma la ak jus sax moo gën dëgg jus waaye jus dafa gën waaw imam dëgguma la de wax dëgg fa yàlla maa ngi door a xam luy jéng man pour man sax est-ce que xam nga jéng sax maam yow soo jéngee dana nga wax yaa na ngay jéng da ngay sa doxin lay am na ko waxoon sama soxna waxoon nag ko nee na ko kii ngay jéng waaye nga jéng noonu yaa ma xam day feeñ si yow de yàlla xam na ne maa ngi door a xam luy jéng ma ko doon dégg rek pour man da ngay xool koo taamu rek nga ànd ak moom non ko mbëggeel nag yaay xool koo neex nga bëgg waaye soo xasee ba am ñaar amoo ta droit waaye na sa cofeel ci biir nit ñi mais sa dama bi nag ñoom mën nga wax nag yow nu mu nga bëgg mais nag ñoom ngay yemale seen biir man nag su ma xamoon li laay fekk si kër gii loolu laay rus naa man yàlla su ma dee sa yàlla war na maa duma parce que koñ bi ndekk lii mu fi am tama yëgu ma ko te ma nekk rang yu maa war a nekk ma nekk sàmm bi nga ñëw Sëñ Diba nga masque sa kanam gi man ba xamuma yow sa jikko lan la bett nga ma trop woyu la jaara man maa ngi ñooy dem parce que man jotaay yii man moom forlu ma di si nekk maa ngi ñëw yeewee woyu la yéen ñaar ngeen waxtaan seen biir gis nga yow yaa gën a ñàkk jom kuy ñàkk jom gis nga maa yow ñoo fi des nag imam dem na imam pour yow da ngaa xam ne li mu nekkoon fii di wax man dama ko gëm man góoma ci dara lijjantiwu ma li mu noonu wax kon yow naa taxaw yow yaa ko traité ne fu mu yem mu neex may ma ko rek tey damay dellu law waay damay dellu ma yoon yëti
Ada maa ngi liggéey door. Ada nga yem yaa ngi fi waaye